tek programme buñu nas fasquene ko amal fi ci thiès muy un semi marathon du sang ñu tudé ko sms 2019 ba yakane ku ne sms rek xam nga ne message la boy joxe kon nak muy message buñu ekiti pour yok li nga xamantene état bang koy def wala bok mu ngi am tay si walu communication pour gëna ñaax doom adama yi si conséquence yi nga xamantene ñakum deret amna ko te bokk na ci limuy jur diyen di fatu bu ñak deret bu ñak bu mucc lolu nek na lu doy waar tay ji bu ñuy xeyma ci Sénégal rek mën nañu wax ne bës bu yalla atti jigen nga fatu bu mucc te dara waralu ko ludul deret ju amul ndax te bu mucc day ñak deret ju bare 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 te bu deret nekul duñ ko mëna wallu moment bi nga xamantene ci la koy soxla kon nak ñu xol ne lolu dañ ci wara gorgol donte na état bi mu ngi ci def lu mu mën pour que tay hôpitaux yi bu jigen démé wala ci maternité yi bo tollu ci digënté bobu mu leer ne deret ju koy sauvé nek na fa tay ni goor ñi di préparer ngënté non lañ wara préparer deret am bu seen jabar yi nek ci hôpital kon ku nek war nga jël ci sa bop ne war nga gorgorlu pour que deret di mëna disponible ci hôpitaux yi ci maternité yi ndax ñu mëna wacce li nga xamantene moy taux bu excessif manam taux bi koy bi nga xamantene Sénégal mu ngi am ci walu jigen ju fatu bu mucc lolu nak pour ñu suñu wax mëna ag fi ñu bëgg mu ag fa bokk na ci communication bi ñu mëna jégué population yi ñu xol né jégué population yi sport amna ci wal bu baaxa baax ndax te sport day bolé ay nit day bolé ay communauté ñu tanné sport bi ci biir tanné sport bobu ñu tanné marathon ndax te ci biir sport dafa am activité yo xamné yi nit ñoy dem fekk ci activité bi mu am yo xamné yi activité moy fekk nit ñi lolu marathon ci la bok donc ñu cibler le marathon pour que ñu mëna atteindre notre cible bi nga xamanté li ci ëpp ay jigéen lañu ñu mën leena sensibiliser ba ñoomi timit ñu mëna jallalé suñu message ba nit ñi mëna ité di may dret pour que ñoom ñu baye ñak seen baket donc loolu moy sababu sms bi ñu faské nek amal nak amal bobu nak vraiment ñu ci o ñep mu nek lo xamné yi day dimbali ndax tay ñi ci thiès gis nañ né athlétisme xal na fi tumu ranké du mëna xal na fi sama na tumu ranké na ndax te nan nga bëgg nit ki am ndam ta joxulo ko moyen bu mu ko amé te moyen bi jëk ci athlète bi moy mu am fu mu entraîné athlète Thiès amuñu fu ñu entraîné tay fédération bi bu bëggé jappalé athlète yoy te fédération bi ligue bi représenté ko dañuy obligé génn Thiès dem yeneen gox pour difa entraîné lolu dafa wara dag te yaakaar na né ñu ngi sentu les jeux olympiques de la jeunesse wara ñëw en 2022 mais moment bi xana de jeux Thiès wara fa am ni ko fa téwal mais li Thiès dund ni bo deful attention Thiès dafa am ko fa téwal kon nak population war nañu jog autorité yi ñu jog fexé ba Thiès mëna téw ci lool té pour mu téw fa suñu athlète téw fa manam dañuy am ay performance yu ñu leen di mëna reconnaître parce que performance pour ñu am kané il faut que puisse bisegalen puisse mëna nek fi ba nga xamné buñu bëggé entraîner duñu xaar ligue duñu xaar fédération dañuy jogé seen kër dem ci terrain bi entraîner lolou Thiès war na ko mëna am kon nak mu nek lo xamné li tay ñun dañ ko bolé ci li nga xamantene mo nu taxa jog pour jappalé l'athlétisme buñu jappalé athlétisme jappalé nañu sénégalais jappalé nañu ligue bi ci ligue bi nga xamné ñu koy def té ñu war leen ci gestu ndax té kat am nañu seen yéni am nañu seen bëgg bëgg mais buñu leen accompagner wu duñu dem accompagnement bobu nak ñun dañ ci fasgéné duggal suñu kaddu kaddu gogu mo tax ñu jël sms bi première activité mu nek la randonnée l'athlétisme manam daw yi ah randonnée mi nak amna ci manam dox bi nga xamantene tay machallah dekk bi ñi ñëpp nga dox pour lan la pour yok seen wergu yaram ñi nga xamne ñoo yoré wallu bobu xamal nañ ñu ne li randonnée bi ndariñ bi mu am moy tay yow da ngay dem ci docteur mu bind la garab garab gogu dox bi man nako remplacer kon randonnée day fajj bu baaxa baax kon dañ ci wara ñaax ñëpp da ngay dem docteur bi malgré télé binal ordonnance da na dal dox da ngay dox
docteur Boudin banana dal dox kon bok lamu la santé xamal ne garab gu lay fek la kon lolu danaka dal moy li nga xamantene mo ekiti le SMS 2019 mu nek concept bo xamne dañ ko tek di ñaan yalla nak at mu nek ñu mën ko def waxu ñu rek mu nek at mu nek ñu ko def donc mu nek rendez-vous dañu ñaan yalla mu nek support bo xamne bi dina tax bitim rew ñep mën fi ñew te ñep bu ñu ñew fi day yok day bok ci li nga xamne day yok konkomu ties ndax te dina yok ci walu tourisme dina yok ci walu économie barna yo xamne li mën nako indi à l'image de grandes manifestations yi nga xamne ñu ngi am bitim rew bo jëlé le Tour de France wala nga jël les marathons yi nga xamne de Paris de New York un peu partout ñu li bëgg nañu ñu naan le marathon de Thiès inshallah buñ ci génné.